kay Ouzin Keita nee na ko taraw lis jàpp de mbokkum yaayu Pawlish Mbaye te Viviane si di seen bàjjan te fu ne ñoom ñu ànd fa ñu ci daan teg suñ bët te góor jigéen yi fun mës a jàppee bu góor bi jàpp nañ bu jigéen bi maanaam ay peer na ñuy doon maanaam day am yoos ak wubi bu Pape Cheikh Diallo bi ne ko taraw liis jàpp dañoo jëli banquier bi ak Jibi Daraame géwél bu gàtt bi Sall Mbaye bi ne ko taraw liis jàpp dañoo jëli Dabaax ak Soda Balde lii nga xanaa doone ma Pawlish Mbaye xamoo ci woon lu xew ngay mel ni ginaaru baramaan di takki jaaroog di dabalaa lu ne nga dugg ci yaa ko yóbbee sa bopp de beneen bi ci tege mooy coupon 221 dugg leen ci gaaw mais da ngeen di dugg sama TikTok ngeen bës lien bi bu ngeen bësee lien bi am na benn affiche bu mu lay indil bul bës dara xoolal affiche bi ci kaw am na ñetti point yu fa nekk bësal ñetti point yooyu mu indil la beneen affiche defal la ouvrir ci suuf nga bës ci suuf ouvrir nga dugg ci chaîne bi nga abonné WhatsApp dara du la raw 1000 francs nga am 200 000 5000 francs nga mais bul laal. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum patriote yi gaaw ngeen a saaga de déglu leen jàngatu Adamo li ma jàngat mooy Diomaye ak Ousmane Sonko réeroo wun yow moom kenn déglootu la Adamo nguuru Diomaye gii amatoo information tojal sa cottu ndey fële Diomaye mii du taxaw di tam dëmm Ousmane Sonko jël ay noonu Ousmane Sonko teg ko ci wetam ñu mel ni ay Cheikh Diba nga xam te ne sàcc la jël ay milliards sénégalais yi dugal ko ci kontam te Ousmane Sonko xam na lii may wax te Diomaye xam na ko ba pare teg ci tànkam di ko dooleel te loolu noonu doon bañ mu jël tey ay Abdourahmane Diouf Mimi Touré teg ci wetam te ñooñu rapport daf leen épinglé xaalisu réew mi noonu yor nga naan ma taxaw fii naan ma non ay nangam ay Seydi Gassama nga xam te ne day défendre góor jigéen yi guddeeg bëccëg déggoo leen ko mu wax ba léegi nga naan ñu ay nangam complot diil ak nangam yow réew maa ngi nii sonn liggéey amut ndaw ñaa ngi tukki di jaar fu ne di dee ci gaal yi ba léegi tey la wàllu gën a ay kaso yaa ngi fees dell kaso bi ni mu meloon ba léegi kenn changé wu ko te dañoo waxoon ay kaso yu bees xale yaa ngi nii feebar amuñu lu ñu fajoo jigéen ñi sonn nan ñu ngi leen di maltraité ba léegi amuñu seeni droit réew mi tey la gën a metti dellu ginnaaw nga naan ay complot yow boos koo yàpp yow kan nga yàpp yow da nga déprimé maa xalaat da nga gëj Sénégal 15 ans ñëwoo Sénégal yëg xamatoo li xew amatoo information ci nguuru Diomaye gii noppil moo la war